salaamaaleykum wa rahmatulah barakatu mbokk ñu ngi leen di ziar wax leen jàmm ci Kyaar Sante ba tey la ban bi ci xibaar yi dañ koy door rek mbiru barakaas bi amoon ca Wakaam nag mbirum 100 millions yi daal ñu ne ki nga xamante ni si nag mooy A Badiane nag nekkate moom moo jaay kii di Cheikh Badiane nag ginnaaw ba nga xamante ni si daal ki nga xamante ni si daal mooy Cheikh Badiane choisir na kii di Mady Ndiaye maanaam jël na Mady Ndiaye di ko yónni ca banque ba muy retiré xaalis ak di ko fa yóbbu nag ci la ko loolu métti nag ba ko loolu métti nag ci la dem jaay ki nga xam mooy Cheikh Badiane nag jaay ko agresseur yi ñoom Souleymane Ba nag bi loolu amee nag ñu formé seenu gang bi loolu amee nag ñu xam fii waa ji di jaar maanaam ki nga xamante ni si mooy Mady Ndiaye fi muy jaar ki la agresseur yi xam nag benn jour rek bi nga xamante ne kii di Mady Ndiaye dem na fa di retiré xaalis daal ci la bandi yi bàyyi bam jël yoonu Wakaam bi rek ci lañ ko dogalee nangu moto bi ba ñu nangoo moto bi nag jël ci moom toll ci 100 millions l'Observateur ba tey mooy wax de l'Observateur di xam ne daal bi loolu amee daal Abdoulaye Ndiaye nag dafa daw ñu kenn gisu ko ñu ne daal fi ni police récupéré ko lu toll ci 41 millions Libération moo dafa ñëw di wax rek daal mu ne waa ji nga xam ne si daal mooy Abdoulaye Badiane daal moom daal mi ngi am mi ngi am 33 ans nga xam ne si jamono ji daal ñi ngi koy wër nga xam ne si daal Libération ba mu ñëw rek dafa ñëw ci ñi nga xamante ni si daal jàpp nañ leen daal nga xamante ni si ka ci jiitu rek mooy Souleymane Ba ak Cheikh Moussa Sidibé 23 ans Keba Sall moom it jàpp nañ ko ki nga xamante ni si nag mooy Ibrahima Ba 55 ans mooy père Souleymane Ba Mamadou Julde Ba 23 ans nekk frère ci Souleymane Ba moom it jàpp nañ ko ñu ne ki nga xam ne si ne mooy Demba Ayta ñaa am 57 ans moom it jàpp nañ ko nga xam ne si daal ki nga xam ne si daal mooy Abdoulaye ki nga xam si si nag mooy Abdoulaye moom la ñuy wër nag jamono ji nga xamante ni si daal kenn gisagu ko daal Abdoulaye Badiane moom nga xam si daal moom moo jaay kii di Cheikh Badiane daal moom dañ koy wër ba jamono ji kenn mënu koo gis. dañuy ñëw ci xar mu njëkku Le Soleil fekk fa daal li nga xamante ni si nag mooy wàññi tam ceeb bi ñu ne daal ceeb bi jamono ji ñuy wax ak yow wàññeeku na nga xam si daal 350 daal jamono ji nii moom la ko état bi fixé daal nga xam ne si daal wàññi nañ ci lu toll ci 60 francs gannaaw ba nga xam ne si mi ngi daan jar 410 francs léegi nag état bu Sénégal nag wàññi na ci lii di 60 francs nga xam ne si daal 350 daal la kilo ceeb di jar. waaw dañuy ci Tribune Sport nag moo la ma xam ne rek mooy Reug Reug ak Boy Niang daal jàppal nañ beneen date mu ne daal yëggutu dara ñaari mbir yi dinañ seetlu war ginnaaw nga xamante ne si daal ñaari mbir yi am na ku ci amoon plaisir muy Boy Niang mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal dañu ñëw ci yeneen xibaar ci Kyaar Sante ñu ne ñaan ngeen am na def